ko fàtte di ñaanal xam ni góor gi ku ko ñaanaloo yàlla defal la tawfeex yi gaynde moori ay fàtte di ñaanal xalifa mooy seen fideto amaral xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto lay ma Maodo si jëkke ñaanal xalifa mbay cheikh ñaanal ka Rasulullah di ko tapal gi gaynde moori ay fàtte di ñaanal xalifa mooy seen fideto amaral xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto lay ma Maodo si ko fi taajoon ba xëy ni góor gi na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba taayoo ñool ba gis añoo yàlla fàtte di ñaanal xalifa mooy seen fideto amaral xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto bilay ku demati Waawan démb góor ak jigéen ña fa nekkoon ku ne sa ngeen nga ni eske alaxira yu gana toy fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon moo yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto keroog Rasulullah ya nga sañse saabay Rasul nga sañse junjung yaram di ko baakal alaxira yu gana toy fàtte di ñaanal loxo ci borom bone kaari mbay mi fi nekkoon moo yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto ginnaaw yawmal qiyaam bu ñu teewee ku xës barang doo tardé ku am xalifa doo jaaxle yàlla di buur di ko doole fàtte di ñaanal xalifa mooy seen fideto amaral xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto lay ma mbay si nee na suma doonoon doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doy la fàtte di ñaanal xalifa mbay fi nekkoon moo yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto góor gi masul la mooy boromam masul la fecci wëllëre masul la dokk ak mbokkam wax lu amul xam loola fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon moo yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto wallaay manul loo gis am na taalam mbay solli dul la bone kaare fonk wëllëre ci mbay la yam ndax kat fal ahdu mas'ulo bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon moo yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto billaay du dox di geestu gannaawam bëtum du xool lu dul fi mu jëmmani barki ci góor gi moom laay ku mel ni góor gi yombul loola fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon yoroon xilaaf bibatan jabot gi Maodo si boto wallaay yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu weetoo ngir bëtu yàlla bi ko sëppoo
tax na di jëfe lu dul yoona bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay bu daan doxantu ca kaw taaxam te waawan fàq di ko seetaan mu mel ni gan ci seen diiro nat sa jamonoy may laala ko fàtte di ñaanal xalifa Mbay si mi fi nekkoon ama yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay boo ko masaana dey soxla ba muñ ba teg ca inshallah nga xam ni góor gi mooy waaja tey ji la raw saari leen ko ba te di ñaanal xalifa Mbay si mi fi nekkoon ama yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay bu la masaana may toogaay ba jox la heure ngir jaataay bu ëgg jub see Maam Mbay taxaw na teem ci loola ba te di ñaanal xalifa Mbay si mi fi nekkoon ama yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay nan ko abdu diw ñëw na maa ko joxoon waxtu wi naam te góor dafay sàmm kàddoom daldi taxaw lu ci loola ba te di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay bu weeru koor wi masaan feeñ ci Sénégal gi ba ca Congo bala fajar ñépp yëg ko baay Abdul Aziz Si la koy waxaloo ko ba te di ñaanal loxo ci Mawlaay Cheikh Abdoulaye Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon dina kori ji ñëw na ka noona te bés ki ñëw da ka noona service bi tam naka noon Sëriñ Abdul Aziz Si la koy doxaloo ulan ko ba te di ñaanal xalifa Mbay si mi fi nekkoon ama yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay ku la masaana andi ci moom fa dellu see te àndoog moom Mbay laaj lu xewa ngir maandoom askar dafay gëstu démb ulan ko fàtte di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaaf gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon Mbay ne góor du xam fakk du tiit ba fan du ñàkk sàcc du soppeeku du jàpp baay am nawleem Seydi Mbay yi la nongoy loo góor du xam fakk du tiit ba fan du ñàkk sàcc du soppeeku waaw du jàpp baay am nawleem Seydi Mbay yi la nongoy loo wallaay xawaadisul xayraati Cheikh nee na kenn du ko fàtte ci Sénégal ak li ko wuute yépp ka seede ci loola góor du xam fakk du tiit ba fan du ñàkk sàcc du soppeeku waaw du jàpp baay am nawleem Seydi Mbay yi la nongoy loo wallaay magam yi mi noon jataayam du ko wecce ku dul soppeem loo leen waxit Mbay la ñu gëm mag ñaa ngi ni xam ngeen loola góor du xam fakk du tiit ba fan du ñàkk sàcc du soppeeku waaw du jàpp baay am nawleem Seydi Mbay yi la nongoy loo wallaay xale yi juddu ci ginnaaw Mbay suñu Mbay te Mbay la ñu gëm yëmbal ko ci waxal mooy maama
bur yàlla moo ko jagleel xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm waxal mbay maamam bur yàlla moo ko jagleel wallaay xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm xale ba ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel amiin bur yàlla dolli la sargal bur yàlla dolli la teeru bur yàlla dolli la teeral Cheikh al Khalifa sunu maam booy te dolli jàmmal njabootam ni àndandoo di siyaare xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm waxal mbay maamam bur yàlla moo ko jagleel